والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di sant yàlla bu baax di am mbégte itam ci fekkee jataay bi nu boole na ci waaye lépp jaar ci sunu waajur bu baax wi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Ibrahima Faati moom sëriñ Aafe mu baax moomee nga xam ne moo doon rakki sëriñ Tuubaa ja kon sëñ Basiiru maa ngi jaar ci yow di la siyaar di jéggulu itam kaddu yeeg jataay bi ak jataayoo gi waaye di siyaar mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi tàmbalee ko ci njiiti daayira bi mu sëñ Malle Guèye mi ak sëñ Xaadim ak sëñ Murtada ak sëñ Saliou Fall mi nga xam ne nag moo jiite Majmahun Nurayni gaa yi nga xam ne samay wëlëre lañ yu yàgg ñuy am li nu boole itam di seen njàng mu tawfeex ñi nga xam ne moom ñëpp ci bëgg ñëpp a koy bëggee ñëpp a koy déglu yàlla na ko yàlla yàggal te sàmm leen ci daraja sëriñ bi. ginnaaw loolu ni ko sëriñ bi waxee te sëñ Murtada jëkk ko wax bala nooy ngir njëkkante waxtu wi dañ ne woon nañu waxtaane taxawaayu ndaw ñi ci jamonoy crise yi am politique ak économique ak social mooy jamonoy jafe-jafe rek jamonoy jafe-jafe yi daal dan la ci ndaw war a taxawe foofu xam naa li nu waajaloon mën a xaj bëggoon naa lu taxaw ci jëmmi ndaw ak jëmmi jafe-jafe yi doog a ñëw nag ci taxawaay bi ci ndaw am lépp nag ñu jaare ko ci njàngalem lislaam te jaare ko itam ci déggug sëriñ bi ci lislaam. ndaw buñ ko waxee alquraanul karim junj na ko ak tolluwaay la boo xam ni moom lay tudde ashuddahu xatta yabluga ashuddahu wala taqrabu maala alyatimi illa billati hiya axsanu xatta yabluga ashuddahu mooy jamono ndaw mooy bu demee ba kàllafe am xelam tàmbalee ñor kattanam yëpp it daje ndax ndaw buy doog a feeñ du am dara ci kattan waaye kattan yi day màgg bu demee ba ci njobbaxtanul kattan nag mooy fi muy amee fukki at ak juróom-ñett jëm ñeen fukki at diggante boobu mën nañ ne mooy ndaw nga xam ne ci la xelam di ñor mu tàmbalee kàllafe mu mën a am kattanu yi daje ci moom kattanu yaram ak léppam mën a daje diggante boobu yi la ñuy tuddee ndaw. alquranul karim tudd na ko ci ñetti anam ñetti étape yoo xam ne bokkuñu benn bi mooy du mel ne li mu wax ne walamma balaga ashuddahu wastawa mooy bu demee ba lépp luy kattan ci moom yow foofu la ndaw tàmbalee. foofu yi xam nga suñu borom bu koy tudd sax dafa ne walamma balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa ilma foofu lay tàmbalee mën a jëf dara mën a jëf lu ñu gis ak lu ñu xam waaye ak ndaw lu yaatu la ba ni mu amee ñeen fukki at loolu gintu ndaw suñu borom bi mu koy wax ci alquran am na feneen foo wax ne walamma balaga xatta ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan ndaw nag dafa am jafe-jafe yoo xam ne waxtu ne moom lay jàmmar loolu moom ba àdduna soo ba léegi mosu fee jóg jafe-jafe yi mooy li ñu tudde ay crise
yi nga xam ne moom lañu wax ci thème bi économique ak politique ak crise yi am ci jamono dundu nit ñi loolu mos fee jóg. crise yooyu yi nag ak jafe-jafe yooyu mas na ko séddale ci ñaari xaaj. am na xaaj yoo xam ni société bépp ko bokk te ndaw li bokk ci biir société bi moo tax mu di ko dund ni ko ñëpp dunde am ci xaaj boo xam nag ci moom la yem. loolu mat a bàyyi xel la. ci misaal xeeti lu mel ne mooy yàlla yi ngay def nga xam ne tey yàlla ci yàlla musal waaye ndaw li léeg-léeg mu yàlla def ko mu nekk ci environnement boo xam ne day mooy yàlla ci ay xeeti mooy yàlla yu bare bari du fonk jaamu yàlla mën a jëfandikoo yàlla aaye ak yéene demee loolu crise la ci dundu ndaw lool yi. ak waaye nag crise yi tax ñuy waxtaanati ak jafe-jafe yi mooy yi nga xam ne dafa aju ci li ñuy wax société bi li muy dund yooyu ay xeeti jafe-jafe yu bare bare la. bokk na ci xalaat yu suufee loolu jafe-jafe la ci biir société bi ñuy wax azma ijtimaaiya loolu ci la bokk. crise sociale loolu ci la bokk mooy xam-xam ñun bu néew doole ak bu doyadi ak xalaat yu suufe ak relation yi nga xam ne moo war a dox diggante njaboot yi ak nit ñeeg seeni mbokk ya leen gën a jege relation yu tàmbali di xobbiku di dañ ñuy ak sorente tàmbali am rawatina ci taax yi. waaye ndaw yu bari itam jafe-jafe bi ñu bëgg a am mooy bi ñu gën a am mooy dañuy yëg ne dañ leen a ber bukkuñ ci dara. loolu mën nañ ko jàppee tënku li ñuy wax jafe-jafe yi am ci dundu ak askan wi social bi boo ci boolee ñàkkum liggéey meeg dégg nga jafe-jafe yi dëkkuwaay yeeg jafe-jafe yi mbir yi am soxna ak la ca aju loolu lépp xam nga ay azma maanaam crise la ci wàllu société bi ci biir société bi. bu ñëwee ci wàllu économique moom moo gën a doy waar ndax économie moo yor adduna daanaka koom-koom ndax lu mel ne réew mii nu ne koom-koom bi daa tënku ci lu mel ne li ngeen di jàng fii ci lu mel ne mbay ak ay sàmm ak napp ak commerce ak yi ni demee te xeeti koom-koom yooyu lu ko yëngal lu ko daaneel daa yomb lu ko gësam daa bari lu ko xajamal daa yomb. bu nawet amul rek fii ne tey xam nga mbay moom jafe-jafe day am te jumtukaay te bay bu njëkk ñëpp ko mënoon waaye léegi borom barke ko man xam nga ndax lay tax nga mën a am maanaam mën a bay loola ngir nga am ko loola kilifaa koy man moo tax économie boo xam daa sukkandiku ci yooyu économie boobu ak dëgëram maanaam du dëgër waxtu ne mën naa xajam waxtu ne mën naa dang daay rawatina jëmmi liggéey yombut te ndaw ñi da cee bari ñoom dañuy taamu ay liggéey ànd ak itam boo demee ba gis liggéey it léeg-léeg lañ la cay fay du mën a lijjanti li nga soxla ci sa dund ci weer wi ak ci bis bi yëpp ay jafe-jafe loolu moo tax nga gis ndaw ñu bari gàddaayi réew yi dem wuti yeneen réew ngir seeti maanaam liggéey yu gën a dox. bu ñëwoon ci wàllu azma siyaasiya politique bi mu tudd politique moom moo gën a doy waar ndax jëmmi ndaw ñi waxtu dañuy roofaloo maanaam niti nguur yi ndax seen kàddu léeg-léeg dañuy yëg ne ëggul ci ñoom wala dégguñ ko wala dañ koy tàngamlu moo tax nga gis ndaw ñi rawatina ndaw yi gën a jege ak tubaabe man dama jàpp ne tubaab mooy def bu meree yàq ndawul murit loo xam ne maanaam dafa dëkk fii ci réewum moom xamut yàq bu meree day muñ mbaa mu wax mbaa mu kii rawatina ab jullit moom loolu la ko yàlla loolu la ko suñu borom loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diggal boo meree da ngay noppi bu la fekkee wax nga noppi bu la fekkee taxaw nga toog bu la fekkee toog nga tëdd bu mbir mi të kii nga jóge fa ndax nee na mer ci seytaane la bàyyi ko tubaab nag dafa bokk ci aadaam bu meree moom lépp da koy jaxase fépp xam nga loolu lijjantiwut li ngay mer foofu sax dinaa potoxlu sama mbokk moo xam ne
dama mës a nettali xaritam mbokkam wala xaritam boo xam ne dafa nekkoon wetu université doon fa jaay ay pneu mbir ma dox lool waaye benn bis nee na gone yi mer génn maanaam jël pneu yëpp taal ko ci taal ko ci mbedd mi xam nga kooku moom yow delloo nañ ko zéro xam nga yow xawma looy kaas waaye kii moom yàqu addunaam xam nga ndax pneu yi la mu ko jënde ak bala mu ko dajale waat xamul kenn xam kon jafe-jafe boobu nga xam ne tey gone yi dañuy am jafe-jafe ak ñi ne ci nguur yi itam ci seen biir dañuy bari ay jafe-jafe ñi bëgg a nekk ci nguur gi ak ña ca nekkagut ak ña ca ne ak ñay bëgg a jël seen place xam nga ñooñu fe tey jafe-jafe la boo xam ni ñoom bala moo lijjantiku maanaam ndaw ñi ñoom duñ ko fekke ba mu tut rawatina nag jëmmi réew mi ni mu tëddee nga xam ne parti yi mën nañoo bari lool waaye jëmmi parti yi fi ne léeg-léeg programme ak loolu du mën na leen bañ a yitteel wala boog ña cay ne di wut nguur mën nañoo bañ a nekk nit ñu jag xam nga man jàpp na wax daanaa wax ne yàgg na ma wax ne politique ak wut nguur ak lijjanti mbirum mbooloo mi loolu ki ciy dugg da ko war a duggee buntu xidma xam nga principe la ci yoon wi mooy liggéeyal yàlla ci jaam ñi te doo ci sàkku lu may ngërëmul yàlla doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg nga xam ne sa yitte mooy liggéeyal yàlla ci jaam ñi doo yëg sax doo bëgg sax ñoom ñu sant la loolu bu fekkoon noonu lañ koy duggee lu bari mën naa saafara kon loolu mën nañ ko gàttal ci crise économique bi moom crise politique yeeg yooyu noonu ñaareel bi itam taw ji sëy nag am na beneen crise bu am mooy ndaw ñi ñi leen di orienté moo xam média yi la moo xam sax ay kilifa diine lañ moo xam ay kilifa politique lañ léeg-léeg dañ leen di jëme foo xam ni baaxul ñoom nag ñu gëm ko topp ca dañuy dem ba laal miir bi rek doo nga xam ne nekkate fii baaxutoon yooyu yëpp nag kon jafe-jafe la yoo xam ne moo tax thème bii nag am solo ndax réew mi boo gisee réewum ndaw la Sénégal réewum ndaw la ndax dañuy wax ne fanweer ak juróom yaakaar naa yoo jël ay ndaw lañ téeméer yoo jël fanweer ak juróom yi ay ndaw lañ am ñuy wax sax ne ëpp na lool kon ndaw réew mi réewum ndaw la réewum gone la boo gisee fii ne nii jamono ji ndaw yi ñooy lijjanti lépp te ñoo war a lijjanti lépp sax nag ndax ndaw ci la am réew di taxawee xam nga lislaam ci boobu sax suñu borom fi ne kim soxla mooy ndaw gone gi nga xam ne mënagu dara kooku suñu borom tegu ko dara màggat ma dem ba mbiram jeexit suñu borom teggi na ko yu bare bari kim soxla mooy ndaw jamono yooyu ngay mën a amee yàlla sax nag ndax ci la yàlla soxlaa adduna soxla la yu bari soxla la boo bàyyee lépp féeteeg yàlla nag suñu borom féeteeg yow subhanahu wa taala kon ndaw dañoo am solo cim réew ñooy xolub réew mi ñooy yaakaari réew mi ci mën koo lijjanti ak teg ko ci yoon ëllëg kon foofu la ñuy xamee solo si thème bi am solo soos it moom la ko alquranul karim jox alquranul karim seet gis nañ ba tey mbir yu rëy yu jafe-jafe yu am ci ay civilisation yoo xam day wax ne ay ndaw ñoo ko lijjanti tàmbale ko ci asxaabul kahfi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan ak ku mel ne sayyidina yuusufa alayhi salaam nga xam ne moo libéré waa Égypte ca jamonoom ak banu israila te booba ndaw la loo xam ni dañ ko tëj sax nag kaso ay at tooñ ko mu muñ la sëñ Tuubaa bu baax ma daa wax ne dama mos ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma loolu la suñu borom jëfalanteeg moom ndax ba mu génnee ci kaso ba la dal di dem ñu fal ko mu jiite réew mépp daal di koy lijjanti nag ci maandu Seydina Ibrahim noonu gis nga suñu borom wax ne waa nit yi Namruus dañoo wax ne sami'na fatan yadhkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam wax nu ne ndaw loo xam ne day jaamu yàlla loolu mooy ki gënal suñu borom ci jaam ñi te suñu borom ëllëg dana ko boole ci ñami jox ak ker bis ba nga xam ne ker yombut juróom-ñaar yooyee lim na ca wa shaabun nasha'a fi ibadatillahi taala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ
maanaam bi muy woote suriwut ndaw ndax ci ñeent fukki at ci la woote xam nga te ñu bari ñi mu àndaloon Seydina Abubakar ñun ñëpp moo leen magoon xam nga Seydina Abubakar waaye Seydina Aliyu moom xam nga ndaw la moom Seydina Ousmane noonu Seydina Omar noonu ñoo ñëpp moo leen magoon kon ñoom ay ndaw lañ waaye ànd ak loolu fi ne dara jël ay responsabilité di ko jox ay ndaw Seydina Usaama ibnu Zaydin gis nañ bi mu koy jox armée bi mu jiite lépp ba fukki at ak juróom-ñaar la am suñu ndawul fukki at ak juróom-ñaar jamono yi jàpp na ne maanaam moom waxuma la armée waaye kër gi sax boo ko bàyyee maanaam kër ga mën naa am jafe-jafe maanaam ndax jëpp yëgut ne war naa mën a jiite mën na lijjanti kër gi bu ñu seetee si Mus'ab ibnu Umayr bi ko yónnante bi yabal Madina nga xam ne mooy safiir bi jëkk mooy ambassadeur bi jëkk mu yabal ko Madina booba kenn tuubu fa mu nekkal fa lislaam di ko jàngale ba yónnante bay ñëw fekk na waa dëkk bépp di jullit te booba moom it ndaw la loo xam ni ñaar fukki atam bu ko matee ca lay topp la ca topp lu bari Seydina Ali noonu Seydina Abdullah ibn Abbas moo doon imaamul mufassirina te gis nga ndaw la loo xam ni yónnante bi sax gulaam la ko wax yaa gulaamu ihfadillaha yahfadka moo tax ak ndaw mooy li ëpp solo ci dund gi fi ne ndaw gii nga toll nii jamono yi nga toll mooy li ëpp solo ci dund gi bu weesoo lépp raw na la moo tax nag nga war cee profité Seydina Ali ibn Abi Talib am na wayru ñu ko askan yoo xam ne day wax ne li gën a metti te jara jooy mooy ndaw gu wéy shay'aani law bakati dimaa alayhima aynaani xatta tudina bi dahabi lam tabluga al mi'shara min xaqayhima faqdu shababi wa furqatu al ahbaabi ak ndaw moom bu la rëccee nee na yow lépp rëcc na la war ngaa jooy ba jooy dara kon ak ndaw noonu la demee bu ñëwee nag ci alquranul karim taxawaay bi nga xam ne ndax bu ñuy wax taxawaayu ndaw faw da am ku ñuy war ne nii la ndaw war a taxaw xam nga kooku nag mooy suñu borom tabaaraka wa taala moo ci gën a yey ndax mooy ki xam lépp teew fi moom mu leer ci moom keneen ku la bëgg a orienté te sukkandikuwut ci xam-xamub suñu borom ak gësub suñu borom fi ne kooka day am lu mu xam am lu ko ëmp nga xam ne lépp du leer ci moom moo tax fa mu lay orienté jëm mën na bañ a doon foofu kon ki nu war a orienté ndaw ñëpp mooy suñu borom tabaaraka wa taala léegi nag bu ñu laajoon alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la ndaw war a taxawee ci crise yooyu dana nu ko wax waaye nag ci déggu Sëñ Tuubaa nag xam nga lislaam it yàgg na maa wax ne maanaam daa bari yu ci xaw ginnaaw yonent bi daa bari yu xew moo tax suñ borom di yebal koo xam ne mooy ñëw yeesal diine ji jàngale ko nag ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon fi ne kuréeli diine yi kenn xamul nu mu toll ndax doomu aadama loolu sax buñ ci duggee day gën a xóot waaye doomu aadama daa gaaw a maanaam am ay xalaati boppam di ko dugal ci mbir mi loolu moo am ci lislaam yu suñ borom di yebal ay gaay jëmm yoo xam da leen di waajal ngir ñu yeesal diine ji Sëñ Tuubaa nag mooy ki ci mujj moo tax moom nag dégg gi mu nu wan ci lislaam mooy gi gën a wér gën a dëppook cosaan la loolu nag ci lañu sukkandiku xool taxawaayu ndaw insha allah loolu mooy waxtaan taxawaayu ndaw ci biir crise yooyu ak jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci jamono ji ak jamono ju mën a doon waaye dañuy njëkk a gis ne ndaw lislaam sunu borom danoo jàngal ci alquranul karim ne ndaw dafa war a am doole yaram waaye dooley xel waaye dooley ruux waaye dooley ngëm waaye dooley jikko ak melo ak comportement bu baax yooyu yëpp da ca war a am la gën a kawe loolu nag fi mu nu ko misaale mooy ci mel ne dunduk Seydina Ibrahima alayhi salaam moom gis nañ dafa taxaw ci kanam ñoo xam ni dañuy réeral nit ñi jëme leen ci lu dul ak dëgg ak lu dul yàlla mu taxaw seen kanam loolu boo jàngee lu mel ne wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimina ba aay yedam dangay gis loolu ngay seetlu damay bañ a taxaw mu gën a gudd buñ seetloo itam Seydina Ismaayil suñ borom indil nañu ko misaal ci alxuraan muy ndaw loo xam ne ci jamonoom dafa taxaw ci topp ndigal ak def ndigalul yàlla gënal ko léppam gënal ko sax bakkanam loolu pas-pas bu dëgër ak pas-pas bu rëy ci xolam
moo ko jural xam nga ndax baayam da ko wax ne ko yaa bunayya inniya ara fil manaami anniya adbaxu damaa gént ne dama laa war a rendi xam nga loolu saay baay bi dana ko yow damaa gént bii ne dama laa war a rendi mu ne ko yaa abati faal ma tuumar sa tajiduni insha allahu min as-sabirin maanaam mu ne ko bismillah kaay rendi ma maanaam dina muñ nga xam ne moom xalaatut xam nga ay gént mënoon na ko ay gént sëñ bi nga bëgg ma cee rendi waaye dafa daa topp ndigal ma loolu pas-pas moo koy jur xam nga pas-pas it mënta ñàkk ci ndaw ne ndaw li ko mën a dimbali dëgg-dëgg mooy pas-pas bu dëgër ndax yi xajamal pas-pasam ak bëgg koo xajamal dafa bari te pas-pas mooy capitalu dégg nga ndaw li ak nit ki ak jëmm ji lakin ma tawxiidu rësul maali loolu sëñ bi wax mooy capital sa capital bi gën a kawe mooy sa xol bii nii boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp boo ko amee nag daj sa xol daj sa am ci pas-pas bu wér ñëkkatoo dara ndax ngëm léeg-léeg foofu lay toll dinaa ko misaal léegi ci soxna waajuru sayyidina Muusa alayhi salaam xam nga moom Firawna da doon rey gone yi mu am doom te bëggut ñu rey ko suñu borom wax yu ko aw xëy naa ila ummi Muusa ne ko nag alqiihi fil yammi ne ko sa doom ji jëlal dugal ko ci géej maanaam sànni ko ci géej gi wala taxaafi wala taxzani xam nga loolu ngëm rek moo mën a tax mu mën a cee sukkandiku ba def ko waaye jigéen sëñ bi yor doomam nga ne ko sànni ci géej gi boo ko defee dana mucc xam nga loolu dëpp wut ak sax na maa jégal xel nii waaye ngëm mooy indi loolu nag moom la sayyidina Ismaayil a taxawe mooy ngëm ak muñ ak nangul yàlla ak ngëm gu dëgër sayyidina Yuusufa itam mën nañoo jànge ci moom ndaw loo xam ni dafa am dogu mën a jihaad ak bakkanam ba bànneex yi du ko topp mukk di ko jënd nga bëgg suñu borom tabaaraka wa taala gis nañ ba ko soxna sako wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsi wa ghallaqat al abwaaba wa qaalat hayta lak soxna soo xam ni ci jamonoom moom ci man la woo ko ci boppam mu ne ko damaa ragal yàlla maadallaahi kon foofu da nga fi gis ne ndaw la waaye am na pas-pas ak ngëmuk du topp bànneexam mukk du topp seytaane mukk du topp itam du def mukk lu naqar yàlla Seydina Muusa itam mën nañu jàng ci moom taxaw fi kanam maanaam nit koo xam ni day tooñ di buur boo xam daa am doole ba noppi di tooñ waaw fa gis nga nam taxawee ci kanamam loolu it mënoon nañ ci wax Seydina Yaxya mënoon nañ ko indi ci dëgër gum dëgër ci dëgg ak jikko yu rafet ak lewetam ak mbaaxam ak fonk gum fonkoon ay waajuram ak ragal yàllaam ak ñeewante gum ñeewante nit ñi ak yéen demee wa asxaabul kahfi yi ma waxoon itam mën nañu suñu borom misaal nañ ko ci alquran ci boromi pas-pas yoo xam ni dara du leen tee jaar ci yoonu dëgg ak ci bëggu suñu borom tabaaraka wa taala waaye bu ñëwoon ci sunna si yonte bi itam danañ fekk yonte bi sallallahu alayhi wa sallam yittewoo mbirum ndaw di leen yëkkati di wax seen maanaam seen solo sañ am ci biir société bi waaye itam di leen jubbanti di leen orienté di leen teg ci yoonu jub waaye itam di leen jox ay ndigal yoo xam ne bu ñu ko jëfandikoo da leen di jural ñu am tërbiya ruuxi dégg nga waaye di leen jël itam di leen jox ay responsabilité ci biir société jullit ñi gis nañ imaam Ahmad nett li na ne am na juróom-ñaar fukki xale yoo xam ne noonu la ko wax shababun min al ansar 70 rajulan juróom-ñaar fukki xale yoo xam ni jamono yonte bi dañ doon ñu mokkal alxuraan ñooñu ay murid saadix la ñu moom xam naa ne ndax nee na ci jàkka ji la ñu ne bu guddee ñu wut seenu ruq ber fa di fa def seen dayira ak di jàngalante ak def seeni askar bu fajaree ñu wuti matt li yonte bi soxla ci këram ñu gaaw lijjanti ko indil ko ci guddi gi balaa fajar nga xam ne seen kër duñ xam dañ jàpp ne ci jàkk ji lañ ne seen waa kër jàpp ne jàkk ji lañ ne waa jàkk jàpp ne ña ngi seen kër nee na ñooñu nag xam nga yow ma biiri mauna dañoo génn ñu faat leen bañ leen faatee nag yonte bi am na fukki fan ak juróom yoo xam ne bis bu set buy julli fajar faw
mu ñaanal leen te bu leen di ñaanal ñaan yu yàgg lay doon te day jooy ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam fukki fan ak juróom yoo xam ni maanaam da leen di jooy ak di leen ñaanal ndax dañuy ay ndaw ñu nekk ci lañ war a ne yonent bi yëmul ci loolu dadaa orienté ndaw ñi di leen jubbante di leen teg ci yoonu njub bokk na ci mooy li Sayyidina Muaz ibn Jabal wax ne daana wax ne war nga xam ne ñeenti mbir war nga ko xam ci sa dund mooy yowmal qiyaam bala nga séqib jéego dañ la laaj ñeenti mbir ñeenti mbir yooyu nag fexeel ba mën cee tontu ëllëg mooy sa dund gii ci loo ko jeexal sa ndaw gii ci loo ko wéyalee ci loo ko jàllalee sa alal ji foo ko jële ak foo ko dugal xam-xam bii nga amoon itam loo ci def ak loo ci jëf yooyu day war ndaw ñi fi ñu war a teg seen tànk am na beneen xadis boo xam ne day wax ne ndaw li na nga xam ne maanaam juróom a ngi yoo xam ne saa yoo ci àggee war ngaa profité def ca lu baax bala moo jàll ndax day jàll yooyu mooy li feeg yaa ngi ci waxambaane xamal ne waxambaane ngi day jàll balaa yàgg ak tële dab la ak màggat dugg si kon gaawal jëf lu baax ci jamono jooju waaye wér gi yaram saa yoo ko amee na nga ci profité moom it jëf lu baax ndax balaa yàgg ak wér di mën naa ñëw am koom noonu boo ci yoree dara ci alal na nga ci gaaw jëf ci lu baax ndax balaa yàgg ak ñàkk mën naa ñëw ak jot itam ak jot soo ko amee na nga ci gaaw jëf ci lu baax ndax balaa yàgg ak jotadi mën naa ñëw waaye bokk na itam ci lim daa wax ndaw ñi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku ci dem ba yëg ne bëgg na soxna na ko daal di wuti foofu nag la ndaw yu bari yàqoo xam nga bëgg soxna war ko mën a am ba pare naan damay xaar ba jàng mi àgg ak ba ma am kër ak ba ma dugg fii ak dugg daa bu ko dee diggante bi nag daanaka damay jigal ci mooy yàlla ngay dëkk waaw mbir yu ne nga nekk bis bu ne nga nekk ci ay mbir yoo xam ni saa yoo demee ba yaakaar ndog nga yoon wa dégg nga dajeeg ay mbir yoo xam ne dana nga xam ne yow demagoo fenn moo tax nag soxna moom foo ko yigi ni bëgg nga ko rek gaaw wuti ko loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ma'shara ash-shababi man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija ne maanaam koo xam ne dem na nag ba bëgg na ko waaye mënta am soxna moom aslan ne na fonk koor na fonk koor waaye koor it da ciy baax nag koor ci sab gis itam maanaam wooral bët bi ndax bët bi boo ko boyalee moom boole ko koor gi lekkoo naanoo fi ne du tax mu jariñ la dara loolu lu ci am solo la rasulullahi kon ndaw ñi da leen yittewoo woon fi ne am na benn xale bu ma si ñëw ci moom waxambaane wu ñëw ci moom waxambaane wu dëgëru fi xam naa la ne ko yaa rasulallah izan li fi zina ne ko yonente bi dama bëgg nga may ma nag ma mën a njaaloo maanaam jigéen ju ma bëgg a seqal ak moom loolu it dama bëgg nga bàyyee ma ko xam nga ndaw yi gone yi da ci am gone yu am ful la am na sama mbokkum sëriñ moo xam dama sa nett di ne dafa am taalibeem boo xam ni da koo xam yu muy def daal yoo xam ni du lu yàlla gërëm nee na mu di ko aaye waa ji ne ko sëñ bi lii sama vie privée la xam na xale boobu moo xale bi xam naa sorewul ndax dafa yonte bi ne ko dama bëgg nga may ma nag jigéen ju ma mën a bëgg a seqal rek mën a seq ak moom njaalo yonte bi mu ko waxee magi saxaaba yi xam nga ñoom ay murid saadix lañ dañoo bëggoon fel gémmiñam tàmbali ko nar a kii yonte bi ne leen daruufu bàyyi leen ko ne ko kaay jege seen ñëwal ba fii mu ñëw ba toog ci kanamam sallallahu alayhi wa sallam mooy jàngalekat bu mag ba ne ko njaalo goog yi tey nga bëgg ñu may la nga di ko def ndax bëgg nga ku ko def ak sa yaay mu ne ko loolu kay bëgguma ko xalaatuma ko mu ne ko léegi nag koo dem di njaaloog moom yaay la ci kenn te ni nga ko bañale sa bopp noonu nga ko war a bañale kookee li nga bëggal sa bopp loolu nga ko war a bëggal ne ko ndax bëgg nga ko ku ko def ak sa doom ju jigéen mu ne ko dee xalaatuma ko mu ne ko loolu it ba tey képp koo dem di njaaloog moom doom la ci keneen xam nga te ni nga ko bañale sa bopp noonu nga ko war a bañal ne ko ndax bëgg nga ku ko def ak sa rakk ju jigéen mu ne ko xalaatuma ko loolu bëgguma ko maanaam yow yaa ngi fiir bëggoo ku la jege fenn wet bu bëgg ba pare dem ci bokki jàmbur yi xam nga de noonu la ko yontu bi toppee ndax bëgg nga ku ko def ak sa bàjjen mu ne ko déedéet mu ne ko nag mbir yi nag noonu la demee ba tax na suñu borom lépp lu mu la aaye rek xamal ne loolu ak tooñ da jaane wala ak lor nekk ci te wutal na ko itam buntu bu dagan boo xam ne mën nga ko caa jaare di ca amaale yàlla ak tuyaabam ak ngërëmam
kon ndaw ñi noonu yi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa jëflanteeg ñoom. mënoon nañ ko wax ci saxaaba yi seen digg ak moom ma jël tànn ak kon baax na ak kon baax na man nag dama bari kon baax na léegi nag kon mën ma tënk foofu rek mënoon na bëgg na maa ñëw am na lu ma noonu saxaaba yi seen digg ak ndaw ñi waaye loolu day gën a gudd waaye ñëw ci sëñ bu mag bi ci boom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu digg ba ndaw Sëñ Tuubaa ku yittewoo mbirum ndaw ñi la ku leen di yàgg maanaam bëgg a dimbali la ndax ndaw ku ñuy dimbali la lu ko mooy rek leneen dana ko fëkk seetaan dana ko fëkk wala adduna fëkk ko wala bakkanam fëkk ko moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee téere yi mu bind téere xam-xam yi xam nga da nga wax jësbatu sigaar lay wax lii xëcc ndaw ñi dégg nga an laibin li xidmatil muxtaar jële leen ci mpox yóbbu leen ci liggéeyal muxtaar mooy sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga téere boobu xam nga téereem ndaw la xam nga ak tazawudu sigaar ila jinaanillahi dil anhar ak lu mel ne tazawudu shubbaan ila itibaa'i maliki dayyaan ak lu mel ne nahju qadaa'il xaaj ak zaadu zawi taallumi li rabbihim yooyu yëpp boo seetee ndaw maanaam tur wi rek day wane lii yóbbalum ndaw la wala mu ne dégg nga maanaam mu nga xam ne ñoom la ko defal ci biir nag lam ca wax mooy seen pas-pas lay njëkk a lijjanti ba mu set te sell te dëppoog pas-pas bi yàlla bëgg ko fas ñaareel bi itam day lijjanti itam orienté leen ba nga xam ni nga war a dundee xam nga murit yàgg na wax ne mooy li ak murit mooy li gën a sell ci kaw suuf ndax da ngay doon jullit ba noppi mboolem li jullit ñuy def nga di ko def ba noppi nag ñëw doon murit am yeneen i melo yoo xam ni jullit ñi moom amaguñ ko wala bokk ñu ci bari ci ñoom jékkaguñ ngir dox jëm ca yow nag nga ñëw melo yooyu moo lay def murit moo tax sëñ bi téere yooyu da leen di leeral ay mbir yu am solo mooy yoon wi nga war a jaar ak jubluwaay bi nga war a am lu am solo ngi noonu xam nga ñu baree bari ci ndaw ñi leen sànq mooy dañoo amul ji jubluwaay xamuñu fuñ jëm nit ñu réer lañ daal ñoo xam ni ndeysaan da nga leen di sax yërëm sëñ bi nag dalay wan fi nga war a jëm mooy sàkku ngërëmul yàlla nga moom nga war a def ci lépp idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu ndax dalay wax ne yow sa yitte moo war a doon jenn la war a doon mooy sàkku ngërëmul yàlla ci lépp waroo def sax ni ñenn jullit ñi def nga xam ne mooy yow li tax ngay jaamu yàlla mooy bëgg a dugg àjjana xam nga loolu am na ñoo xam ne àjjana képp lañ dégg ñu wax fa ay xéewal ak maanaam dund gu tawféex goo xam ne sëñ bi ñuy kër-këri nag ngir bëgg a tabbi foofee nga xam ne yàlla taxul laa jóg bu yàlla xëyoon ne àjjana booleetuma ko ci sawaraa fi ne yow nga taxaw sëñ bi nag ci njëlbeen ga moom la waxoon murid ne leen murid du jaamu yàlla ngir intérêt day jaamu yàlla ngir ne yàlla saa yoo demee fa suñu borom nag lu mu la terale nga xam ne ci mbaaxam la ko defee nga sant ko ca murit foofu lay ne moo tax nga gis ci njëlbéen nga ca Daaru Salaam ba mu fa yeblee sëñ Basiiru nettali na ko da wax ne koo ci xam ne addunaa ko tax a jóg na dem bàyyil ma fi daara ji koo ci xam ne allaaxiraa ko tax a jóg na dem bàyyil ma fi daara ji koo ci xam ne adduna ak allaaxiraa ko tax a jóg na toog koo ci xam ne adduna ak allaaxiraa ko tax a jóg na dem bàyyil ma fi daara ji koo ci xam ne yàlla képp kese nag moo ko tax a jóg mu toog kon sëñ bi fa muy njëkk tàmbale yow mooy wutal la objectif jubluwaay ci dund gi loo xam ne da nga cee dox jëm ginnaaw bu mu la formé kon noo ngi doon wax ne sëriñ bi am na taxawaay bu mu wax ne walla boo xam ne moom la bind ci ay mbindam yoo xam ne moom la ndaw li war a taxawe nga xam ne moom la ko lislaam itam dénk ci mboolem jafe-jafe yi nga xam ne moom lay jànkonteel ci dund gi sëriñ bi nag danoo leeral lépp ni ma ko waxee léegi moom ci boppam nag ci téere yi mu bind wan nañu yoon wi nga xam ne ci lañu war a jaar loolu turi téere yi rek xaw na koo junj jazbatu sigaar an laibin li xidmatil muxtaar mooy ndaw li dafa war a nangul yàlla te di ko liggéeyal ci biir jaam ñi
jubluwaayu ndaw li itam sëriñ bi wax nañu ko ndax wax na ne murit bi benn yitte la war a am te moo lenn la war di yittewoo te mooy sàkku ngërëmul yàlla ci lépp moo tax sëriñ bi ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a nongul da leen a tabax nam leen tabaxee nag mooy nii la ko jaare mooy dafa jëmbat ci ñoom ngëm ñu nekk ñu am pas-pas te gëm yàlla te seen ngëm-ngëm ak seen pas-pas gënal leen lépp ñu jiital ko ci lépp ñu di ko doxee di ci dund itam mu jaral leen joxe seen bakkan itam loolu mënta ñàkk ci ndaw waaye itam ñuy jëfe ndigal yàlla yi di moytu tere yi waxtu ne te loolu mooy wetu fiq tarbiyal imaniya tarbiya islamiya moom la jëmbat ci ñoom mooy waxtu ne mbir mu ne dañuy seet mooy la ca yàlla àtte ndax lii lu yàlla gërëm la ndax lu mu digle la ndax lu war la ndax luñ sopp la ndax lu yàlla aaye la ndax lu xaraam la ndax luñ sib la ñu di ko moytu nga xam seen yitte jëpp mooy def ndigal yàlla yi ak moytu tere yi suñu borom yi tabaaraka wa taala tarbiya ihsaaniya nag mooy dund ci dox jëm ci yàlla xam ne yow da nga war a am yàlla da nga ko war a wuti te da nga ko war a am te sa diggante ak sa borom da nga ko war a rataxal fexe ba mu ratax loolu mooy tarbiya ihsaaniya gi nga xam ne moom la jëmbat ci ñëkkoon a topp sëriñ bi nag mën nañ ne moo njëkk wane aw yoon moom ci bopp nag ndax ku ne xam na ne ba ni mu demee ci géej gi ñeent fukki atam maanaam manqué la kon lim taxawal lépp boo seetloo dama yàlla jigal ci jamono jooju la ko jamono ndaw ci la ko taxawal ba muy ndaw la joxe misaal mu leer ñëpp daa jël ci moom ci misaal ci ak njub ak dëddu adduna ak nangul yàlla ak istiqaama ak fonk say waajur loolu moom da cee mas di doon misaal moom sëriñ bi waaye sàkku xam-xam ak def ci yitte wax gis nañ bi mu daataa am ñaar fukki at ci niñ koy waxe ci zahir bi mu daataa am ñaar fukki at ci la wuutu waajuram ci daara ji te daara jooju kat université la woon boo xam ni fu ne la nit daa jóge daa fa ñëw mbooloo ma bari lool ni ko sëñ Basiir waxee waaye mujj na Maam Mor Anta Sali da ngay ñëw bëgg a jàng si ci moom xëy na booba jotam mayu ko ko ak magem mayu ko ko yitte yi mayu ko ko mu woo sëñ bi ci boom jàngal ko ngir mu jàngal la nga xam ne ba mu daata am ñaar fukki at moom wuutu na Mamadou Ansali ci daara ji di jàngale nga xam daa mujj Mamadou Ansali bàyyee ko jàngale mi muy saytu daara jëpp nag fi ne mag ñi njëkk ànd ak moom ca daara ja lañ nekkoon ci jamono jooju yi da nga xam ne booba amagut maanaam ñaar fukki at yu mat wala ca lay toll ci lañ gis mu taalif téere yu bari ci yiñ daa jàng ndax dafa gis ne boobu wesar la te yenn yi gudd na mu taalif ko ci anam gu gàtt gu neex a jàng ci lay taalifee Jasbatu Sixaar ak Jawharun Nafiis ak Mawaahibul Quddus ak Mulayyinu Sudur ak Masaalikul Jinaan ak yeneen ci jamono jooju yi nga xam ne moom it fanweeri atam bu matee ci lay toll ci la ko magi Kajoor yëpp daje bëggoon ko boole buurub Kajoor bi bu doon jamono ji nga ne mooy président bi ci misaal ngir mu nekk ci wetam mu teg ko fa mu tegoon waajuram waaye gis ngeen xasida gam ci def qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini nga xam ne adduna du ko wut si dégg nga mu wan ko ginnaaw xam nga loolu sëñ bi maanaam loolu bind bu rëy la ci loo xam ne ndaw war mën na koo jànge ci sëriñ bi yëmut ci loolu bi muy am mën na ne ñaar fukki at ak juróom-ñett dégg nga ci la woote mën na ne woote mbii nga xam ne bi mu taxawee ci daara ji fekk ba Mamadou Anta Sali jóge na fi mu taxaw ci daara ji ne képp koo xam ne jàng képp moo la fi indi woon dem wuti ko la jàng koo xam ne da ngaa bëgg a ànd ak noonu ci yoon wii nu jaar nga xam doo yem ci jàng kese da nga koy jëfee ñu di la tërbiye itam mu yoonu suubu ak yoonu wuti yàlla loolu ku ci bëgg a ànd ak noonu ñëwal nu dem daara ji ñi ëpp ca daara ji dañoo dem xam nga ne nun jàng képp moo nu fi indi woon lii sëñ bi woote xamuñu ko
moo tax sëñ Basiir dafa wax ne woote ba dafa indi dëhshatan fil qulubi wa rajfatan fil juhaali wal ahdaasi wa hazatan fi arkaani riasaati maanaam jafe-jafe la woon ci réew mi ñëpp di ko waxtaane lu muy woote lu yees li nangam te loolu boobu amagut ñeent fanweeri at de bi mu amee nag dégg nga fanweeri at ak nangam rek ci gis nga ci la tàmbalee sanc dëkkam yi mu sanc Touba ci la ko sanc ak Daaru Salaam mooy dëkk ba mu njëkk a sanc ak Daarul Alim al Xabir ak fële ca Mbakke Bari dëkk ba mu fa sancoon maanaam danga xool ndawul fanweeri at sëñ bi sëñ Tuubaa nag du ndawul kenn moom waaye nag maanaam buñ jëlee misaal rek ci wetu saayir nga xam nga noonu murid moom lu ñu wax dañu wax ne ci saayir waaye ci saayir da nga xam loolu sëñ bi xam nga sëñ Tuubaa buñ ko am na nuñ koy defee noo xam ne kenn du jariñu ci moom faaw nu jël wet gi itam wetu saayir gi faaw ñu jël ko léeg-léeg di ci bëgg a def koy bind moo tax bi mu amee nag ñeent fukki at daanaka nga xam ne mi ngi koy waaj jub xam nga ci la taxaw nag fi kanam tubaab bi nga ne France ci moom la taxaw fi kanam défier ko dégg nga xam nga loolu sëñ bi ñu génne ko fii réew mi mënoon naa masla mënoon naa dellu ginnaaw am na baat yoo xam ne bu ko waxoon dégg nga maanaam ñu bàyyi ko kenn du ko lijjanti waaye lu ngu wut a dellu ginnaaw ci ay pas-pasam moom mësta rey sax melantaan da rey lor keneen mësu koo jege waaye nag lim gëm moom loolu du ci masla liyashhad bi anni laa udahinu mushrikan loolu la daa wax kon sëriñ bi ci boom doy na misaal waaye bu ñëwee itam ñim yar kenn kuñ ci jëloon rek fi ne doy nga borom jamono xëy na jamono waxtu yi du maye ñu taxaw ci waaye loolu fi ne doy na waxtaan mooy ñi Sëriñ Tuubaa yar doy nañ misaal ci ndaw ndax kenn ku ne ñi may waaj wax ni ku mel ne borom Daarul Muxti ku mel ne sëñ Cheikh Sidil Muxtaar rakkam ju baax joojee ku mel ne sëñ Afe maami sëriñ bii nga xam ne moom la sëriñ bi dénkoon lu aj ci maanaam jaamu yàlla ma ne ndax moom bu mësta mën a génn ci jàkka ji sëñ Afe lay wax mu jiite mu demee ba ci mujj gi nga xam ne tey dem na ba mënta génn dafa wax sëñ Cheikh Fatak ko ne dana ko waxal sëñ Afe ne ko bu julli jotee na jiite nga xam ne da koy dénk wet ko borom Daaru Muxti gis nga lim ko yoraloon moom la yebaloon xam nga Ndar jamono yooyu nga xam ne te boobu amul fanweeri at gis nga sëñ Mbakke Buso nga xam ne moom ba léegi naari gànnaar dañ koy yéem dañuy wax ne moom daana wax ci ñaar fukki fànn ak nangam yoo xam ni benn bokk ci sa morom bu ci ne da ca géej woon bind na ci ay mbir yoo xam ne ba léegi si lu mel ne jumaay Tuubaa ji ak yooyu bi nga xamee ne application yi génn biñ ko nattee moom la sëñ Mbakke Buso nattoon fi ne maanaam su benn lañ ci ilmul xisaab ak ay mawaqit ak yéen demee ku mel ne sëñ Mandumbe ci misaal nga xam ne sëñ bi da ko féetloon wàllu xidma ak njàmbaar gi mu ci def nga xam ne ba léegi ñu bari ci loolu murid sax mën nga ko bañ a xam maam Cheikh Ibrahima Fall moomee maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñëw ci sëñ bi boo xam nga sëñ bi moo ko féete li ñuy wax mag waaye nga xam ne booba ñoo ñëpp ñoo jégal ndaw la ñoon waaye maam Cheikh gis nga ko nes tuut maanaam sëñ bi daa def mboolem ñi nga xam ne ay ceddo lañ ñëw jébbalu si moom la leen di booleem sëñ Basiru nee na mu tàggat leen def leen ay murid saadex yoo xam ne waxtu wu ne dañuy mujj sax doo xam ne ñii maanaam mas nañu jaar ci ceddo maam Cheikh doon ko am taxawaay am na wet goo xam ne maam Cheikh Fall ba léegi xam ne maam Cheikh Fall wetu bëgg sëñ Tuubaa gi ak seey ci moom loolu moo nëbbu geneen wet gi waaye jëmm ju ñi gën a yeewu dégg nga ci réew mi ci la bokkoon gën cee maanaam doon ko am bari xam-xam itam gis nga capital yëpp moo ko sanc am fay kër te kër gu mu am fi ne titre foncier la koy defee loolu mag ñi sax amuñu ko ak ku mel ne sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mënoon nañ ko wax ak sëñ Adama Guèye ak sëñ Dëru Assane Ndiaye nga xam ne tey ba léegi si ku mel noonu ci dëddu adduna ak ci ak suufiyanke li ñuy wax dëgg suufiyanke man xamaguñ ku mel ne sëñ Dëru Assane Ndiaye moom la sëñ Mamour Diarra masa yóbbante ne ko dama laa gëj a gis mu dindi ab bijaaw ci bopp bi maanaam def ko ci lettre bi ne ko gan gi damaa gane si moo tax nga gëj maa gis mu ganu bijaaw gi maanaam jëmm yooyu te ñoo àndoon Sëñ Tuubaa xam nga mën nañu am yaakaar ju dëgër waaye ragal yàlla dégg nga ak bàyyi ko xel
lañ ca fañ ca yemoon moom kii man loola sëñ Basiru boo demee wax na ci lu bare bare xëy na ak ku mel ne sëñ Masamba Mbakke nga xam ne day sëñ bi wàllu liggéeyu xasida yi nga xam ne ak bindaat ko ak toppatoo ko ak daaji kuréel yi nag kuréel sëñ bi ab saqaafa la xam nga culture la ci yoon wi ñu bari dañ ko cee bëggul fekk ab xam-xam la xam nga maanaam wàllu daaji yeeg kuréel yi yeeg sëñ Seedu ñoom ñi am na ñoo xam ne buñ la ci doon waxtaan mën nañ la cee waxtaan ay xam-xam yoo xam ni maanaam yow ma ca nekkul da nga naan lii ma du mën a nekk xam-xam bu yaatu la maanaam moo tax damay wax ne sëñ Tuubaa noonu ab civilisation la tabaxal yàlla nañ ko xam nag ba mën ko jariñoo kon loolu léegi nag bu nu taxaw ci maanaam jëmmi nag ndaw li ban taxawaay la war a am ngir mën a jàmmarloo jafe-jafe yi loolu la ci jiitu mooy taxawaayu xam-xam mooy sàkku xam-xam te di ko wéral nag bañ a wut xam-xam yu toll yii xam-xam neexu bu neexu waaye sëñ Tuubaa daal wax ne daana wax ne jamono ngi ñëw téere dana bari lool xam te ticc loolu mooy waaj a am fi ne tey ba ci école yeeg kii fi ne bu ñu lay bindoo ñu bari bari dañuy dem ab IA rek dañuy wax intelligence artificielle yii mu bindal la lépp nga ñëw indi fekk waa ji man zaka istinaa bi intelligence bi ñuy wax ni ay IA ay chat kii GPT nangam yooyu noonu seeni xibaar yi ci bari du doon xibaar yu wér mën naa am xibaar yoo xam ne sax moo koy créé du am fenn mu indi la ko moo tax des ci sukkandiku moo tax nag ndaw li nga xam ne daa bëgg a jàmmaarloo kii la muy njëkk def mooy wut xam-xam bu wér loolu la nu sëñ bi digal sëñ moom digal na ko ci bërëb yu bari bari yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu yaa maasara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal wax ne xam-xam képp moo nu ci mën a génne xam-xam nag lu ñuy sàkku la sëñ Tuubaa da nga koy jox sa lépp mu jox la tuuti ci moom te daa aaje muñ itam te am leer goo xam ne itam ngir nga am ko day aaje nga moytu lu bare bari ci xeeti mooy yàlla yi ndax kii mooy yàlla leeru xam-xam du ko mën a am loolu la imaam Shaafi'i waxoon ca sëriñam ba nee na dama am ay jamono lu ma jàng dama koy mokkal waaye jamono yoo xam ne damay mën a fàtte ma jàmbat ko sama sëriñ bi mu ne ma da nga fee mooy yàlla nee na ma seetantal ndekete bi may dem ci marché bi daa am soxna soo xam ni dama romb ma xool ko xoolaat seetantal ko ndekete ca la ko loolu toppe maanaam lu mu jàng fàtte ko shakawtu ila wakiin suu xifdi fa arsadani ila tarki almaasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yu'ta li aasi waaw moo tax nag mokkal yombatut xam nga yaa ngi Facebook moom waxtu ne même ñi def journal yi sax maanaam la ñuy sol kenn mënu ko jël yàlla musal moo jamono ju doy war nag ne moo tax waaye muñ itam di sëñ Tuubaa xam nga am na def na xasida gu am solo mooy kun kaatiman xasida gu am solo sëñ Tuubaa ci moo ko def bu wér te wax nañ ne borom Daaru Muxti la ko njëkk a jox wala moom la ko defaloon ba mu ko defee moom la ko joxoon xëy na am na ñuy wax loolu waaye moom wér na sëñ Tuubaa ko def gis nañ am na mbokk yu ci gis mbindum loxo na sëñ Tuubaa ndax daa am ñu koy sikk sàkk moo tax ma wax ci noonu kon ndaw li ngir mu mën a jàmmaarloog jafe-jafe yi li ci jiitu mooy xam-xam faw mu wut ko jamono jàng la jàng moom mënoon naa woyof ca ginnaaw waaye jamono jii nu jëm jamono jàng la xam-xam nag benn bu ci bon amut xam-xam du bon Sëñ Tuubaa wax ne wa kulli ilmin bi manaafi'a yafi bépp xam-xam bu am njariñ xam-xam yi ñuy tudde yi naan la amul njariñ yooyu du xam-xam ay njabar ak yu ñu dema yooyu bon xam dañ ko aaye ndax loolu du xam-xam nga waaye xam-xam foo ko fekk lu am solo lay doon waaye li baax nag mooy mu wér nag nga wéral ko bañ a jàpp ci ay théorie ay mbir yoo xam ne saxul yooyu du xam-xam ñaareelu taxawaay bi nga xam li nga xam ne mooy dimbali ñaareelu li nga xam ne mooy dimbali ndaw ci jàmmarloog jafe-jafe yi mooy nag jikko ju rafet jikko maanaam ngànnaay li gën a am solo fi na nii mooy ngànnaayal jikko ju rafet murid yu njëkk yi ku ñu raw ci jikko lañ la rawe Sëñ Tuubaa wax na ne boo bëggee àgg ci dayo ya gën a kawe làmmaayool jikko in taqsudul maratib al aliya fastaamilu bi hadihi al wasiya te ca ne alaykum bil ilmi wal xayaai wal shukri wal ixlaasi wal saxaa'i wal samti
wal xilmi la da taallumi wa sabri wal waraci wa tafahumi muy dem maanaam jikko ju rafet moo la mën a àggale ca àgguwaaya ci yàlla ak ci mbirum àdduna itam kon ndaw li bëgg a jàmmaarloo kii faw mu ñimee muñ faw mu nekk ab muñkat suñ boroom sax wax na ci alxuraan ne ñii muñ ñoom la ñuy jiital ay matan ñu ngi ko wax yahduuna bi amrina lamma sabaru maanaam boo muñut doo àgg ci dara faw nga mën a muñ ak yeneen melo yu rafet yëpp xool itam ñi ngay àndal loolu si yëpp sëñ bi wax na ci mënoon naa ci indi ay émission ci tasawudu sixaar gis ngeen mu wax ne dégg nga àndandoo mënta ñàkk ndax jikko day wàlle loolu la ma ngi daa wax koo bañ jikkoom rek bul ànd ak moom moo tax sëñ bi daa wax ne yaa ayuha sibyaanu laa tujaalisu shaxsan safihan far rashida jaalisu da ngeen seet ku baax ku jub ku tegu ci yoon wa ngeen ànd ak moom ngeen def ko xarit ndax nee na ku mel noonu boo ànd ak moom dana la génne ci ngistal yóbbu la ci sellal dana la génne ci ak rëy yóbbu la ci woyof ak toroxlu dana la génne ci noonoo ak bañ ñëpp ak noonu contre ñëpp yóbbu la ci nga nekk ab laabirekat boo xam da ngay doxe yërmaande ci biir jaam ñi dana la génne ci da nga sikk sàkk yóbbu la ci ngën ji yaqiin dana la génne ci bëgg loo xam ne dalay lor yóbbu la ci lu am njariñ la ëpp solo ba tey sëñ bi wax nañu taxawaay bi ñu war a am ci biir société bi taxawaay boobu la ci jiitu mooy Sëñ Tuubaa dafa fekkoon magi wolof yi société wolof ndaw dañ ko ginnaawaloon dawuñu ko boole ci dara da ngay dem ba am ñaar fukki at maanaam yow kër gi da nga fi ner yi waaye dara duñ la ci boole lu ñuy waxtaan sax doo ko xam lépp lu ñuy yëkkati bu ñu nee ba mbirum doole ñëw daal ñun la kaay yëkkati fii Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee loolu la njëkk dindi ndaw ñi mu boole leen ci biir mbir mi gis nga mag ñi ma waxoon ku ci ne bam lam lay jox responsabilité yi mu lay jox du la ko jox booba amu fanweer at ñenn ñaar fukki at dégg nga loolu mën nañ ko jël misaal sax ci njabootam gu baax kii Cheikh Mouhamadul Moustapha tey bu ñu la koy nettali da nga jàpp ne mag la woon waaye bi ko fi sëñ bi bàyyi booba ñeent fukki at moom ca la toll nga xam ne njëkk loola itam fekk na mu wàcc de ba sanc ay dëkk def liggéey yu bari yi ngay digg yépp ci jamono ndax moom xam nga ak xilaafaam ni nga ko xamee du lu yàgg lool waaye nga xam ne lam liggéey lépp njëkk loolu la ko liggéey kon moom ci ndaw xam nga la liggéey loolu Cheikh Mouhamadul Fadil noonu Cheikh Mouhamadou Lamine noonu ba leen di sëñ bi tàggat ñu jàng ba jeexal téere yi mu tërbiye leen bañ àgg ci yàlla ñu dem ñoom it di defaraat ñeneen boobu amuñu fanweeraat Cheikh Mouhamadou Moustapha gis nga bi mu am ñeent fukki at ci la ko sëñ bi bàyyee yoon wi yoon wu maanaam mooy ki gën a jafe ak xilaafa na ma yàlla jégal ndax li ko waral mooy Sëñ Tuubaa mu baax moomee man daa neexut a wutu loolu foofu la jafe-jafe bi ne mag ñi mën nañ laa nongul waaye nag Sëñ Tuubaa moom maanaam bu ñu ko gisatul mënuñoo gis keneen day jafe ci ñoom moo tax amut maanaam benn jafe-jafe amu fi yi ñu net la yu bari wérul waaye mag ñi loolu rek moom mooy ñoom Sëñ Tuubaa mañ daa gis maanaam moom gisatuñ ko te kookee fa mu àggoon ci ñoom ak nam meloon ci ñoom kooka sëñ Moussa Ka wax cam soo ko xiyaas mu yeesu ko moo tax sëñ Moussa nag day góor tey jàmbaar diir bu néew mu dajalewaat yoon wépp nosewaat lépp te daa diisoo nag itam doon koo xam ni yoon wépp daanaka maanaam mag ñëpp dara boole leen ci liggéey yi ànd ak ñoom liggéey bi di diisoo ak ñoom ci lépp loolu it mën nañ ne mbokkam yi ci lañ jaar sëñ Fallou moo nañ wax sëñ Abdou Lahat bi mu ñëwee ak sëñ Abdou Lahat gis ngeen jamonoom moom daa dooleel ndaw ñi ndax Hizbut Tarqiyyah bii xam nga moo leen samp mooy daayira des étudiants mourides ca université moo leen samp sëñ Saliou gis nga moo samp Rawdu Rayaahiin ay ndaw yoo xam ni fi ne gis nga ni ñu soppee xarkanu màggal gi ci wàllu dégg nga maanaam xam-xam Cheikh Sidil Muxtaar mi ko fi wuuti sax ak wala boog Cheikh Mouhamadou Lamine Baara xam nga bi mu ñëwee dafa nosewaat jëmmi màggal gi mu wut commission ay ndaw yoo xam ne da leen dénk wàllu nos màggal gi Cheikh Mouhamadul Bachir mu Sëñ Abdou Khadir jiite ko
ñoom ñu def liggéey yu am solo fi ne màggal gi dafa am beneen wàccuwaay at yi dañ ciy defaat ay gëstu yoo xam ni ba xam tolluwaayu ñi ñëw ci màggal geek ak téere yi ñu ci bind ak yooyu yëpp gis nga maanaam màggal buy jub moom fukki fan ak juróom-ñett yi ko jiitu daanaka bis bu set maanaam événement la téere yu bari lañ ciy génne ay activités yu bari lañ ci def mbooloo mu bari du jóge bitim réew ay nit ñu jàmbaare ñu ci yeneen tariixa ak ci yeneen réew ñëw di ko fekke ay réew yu bari itam di fi yeble loolu commission boobu yi nos mbirum màggal gi ñoo maanaam ñoo ko liggéey xam nga wala boog liggéey nañ ci lu bari tey ku mel ne Cheikh sëñ Souhaïbou daaraam ji wax na ne ba mu koy taxawal ca 1945 booba ñaar fukki at ak juróom-ñett ci lay toll ba ni mu génnee àdduna xam nga mësta bàyyi daara ji gisal la fa mokkale kenn xamudum toll ay junni nit yoo xam ne moo leen mokkale alxuraan def ci ñoom xam-xam seen suñu am satu mu baax mi kenn la ci suñu am satu moom sëñ Souhaïbou moom mi kenn la ci moom xam nga gone yi moom lañu gën a xam waaye sëñ Souhaïbou daa def ay junni ci ñu mel noonu muy dem sëñ Murtada nag moom gis nga lim taxawal ci ay waqf ak Azhar maanaam école privée boo xam ni gën jaaneew juróom fukki junni nit ñoo ci jànge te nekkul ci réew mi de ay Côte d'Ivoire ak bërëb yu bari ci Afrique boo demee na ko fekk te ay ndaw la ci doon jëflanteel kon loola ab bind la ci ndaw li xam ne dafa am lu koy xaar sëñ bi wuru amul jot moom temps boo xam ne da nga koy perte fenn wala nga koy rey fenn loolu wuru ko am ci bu fekkee ne xam nga fa nga jëm bu ñëwoon ci taxawaay bi mu war a am ci wàllu économie loolu it ba tey mënees na koo jànge ci mbindum sëñ bi sëñ moom lam nu njëkk a jàngal mooy économie bul xaar kenn bul xaar gouvernement bul xaar say waajur bul xaar kenn yow jéem a la lijjanti sa économie bopp li nga koy lijjanti nag mooy lan mooy bàyyil am ngu jot boo dee am ngu jot kenn nga du jot te ñëpp lay jot loolu la sëñ bay jaxate mu baax mu wax loolu sëñ Tuubaa ko waxoon fa talabu raaxati fii daaril guruur fadixatan yowma alqiyaamati yasir maanaam bëggub nooflaay moom sëñ Tuubaa mësu ko nangu fi ne ndaw loo xam day toog du def dara loolu sëñ Tuubaa mësu ko nangu fadaatan wa raaxatan lan yuuthira saxsan araada an yakuna muusira damay bañ a kii mel ne moom guddal naa ba noppi waaye kon ma tënk foofu rek wane ne kon daal ndaw yi am nañ taxawaay ci wàllu tërbiya ñu tërbiya leen ñoom it ñuy dox ci yéwénal seen bopp ak yéwénal luñ mën a yéwénal ci kaw suuf jaare ko nag ci jikko ju rafet ak tasaare ak mbaax di ko wax di ko jëf dégg nga amuk dogu ndax jamono ji ku amutu dogu doo dem fenn mag ñi dañ wax ne ak dogu moo raw jësi yitte nag dañ daa wax ne moo raw maanaam mooy tax a àgg fa nga jëm yitte mooy tax a àgg fa nga jëm koo mu yitte yoon wi sax yoonu yitte la xam nga dégg nga bu dee ci wàllu koom-koom moom maanaam nga bañ a xeeb benn liggéey di sàkku te xam ne yàllaay joxe li ñuy wax salabul ixtiyaar ci melo murid yi mooy ngay jëfe sabab yi te xam ne yàlla ci boobu nag mooy sàkk li sabab yi jur te am métier nit di am métier murid mag ñi dañuy wax ne faw daa war a am métier mag ñi gis nga àll bi ñoo ko toj di ci liggéeyal yàlla bu dee ci wàllu biir société bi da nga taxawee ci xidma rek xidma moom ab principe la ci biir murid gi te mooy lépp loo mën a def lu jur njariñ nga def ko te yàlla rek tax doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ko xam mbaa ko yëg doo seetit ka nga koy defal mën naa nekk ku ne mën naa nekk sa mbokkum taalibe mën naa nekk mbokkum jullit képp mën naa bañ a nekk sax ab jullit nekk sa mbokkum doomu aadama képp mën naa bañ a nekk sax doomu aadama nekk mala yii nii mënees na ci am yàlla mag ñi dañ ko ci la wut ni ko itam ba ci gàncax gi ak jur gi yëpp mën nga ci am yàlla bu dee ci wàllu politique nag moom ku ci mënta ñàkk politique nga tàbbee ci buntub xidma bañ ci wut dara di ci liggéeyal yàlla loolu nag mi ngi tàmbalee ci yow bul xas kenn bul wax kenn lu ñaaw ndax xam nga jafe-jafe bi ñu gën a am te mooy dara daaneel baat yi ngay wax di ci commentaire ci mbir yi malayka yaa ngi koy bind te ëllëg dañ la koy topp te loo bëggut ku la ko wax mbaa ku ko jëflante yow waroo ko jëflante keneen politique boo gisee gaa yu baax yépp dëdd ko dafa dem ba maanaam ab diir boo xam ni dañ koo dem ba xajamal ko ndax day mel ni politique moom mooy wax lu ñaaw ak saaga
ak xas ay nit ak yu ñu demee te loolu politique mooy lijjanti mbirum nit ñi lijjanti mbir mi nag ña ko yor ak ña ko yorut dañoo war a jàppalante ba loola jag rek waaye waruñu fee nekk di jàppante moo tax yow ndaw li nag boo ci bëggee duggee ci buntu xidma def ko ni day rëb yi rek nga xam ne yàlla rek nga ci wut fexe ba yow yaay joxe waaye bu la kenn jox ndax li ñuy waaj a jagal ñëpp koy séq bu jagee ñëpp ko yëg ci réew mépp waaye li ci mat a bàyyi xel ci at yi moom ci ndaw yi mooy adduna dara daa nelu xam nga suñu borom la wax ne wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi loo rend ci sa loxo lay nàcc am na net li boo xam ne mi ngi ci silkul jawahir xam naa guddal naa ba noppi sëñ bi waaye sëñ bi dajee net moo am solo dafa wax ne Sayyidina Muusa suñu borom da ko doon wan maandoom gi ne ko demal ca dex ga nga toog di jàqatu tey seetaan bi mu ñëwee ci dex gi làqutu gis benn waay boo xam ne dafa ñëw simmi mbubbam di sangu ci dex gi bi muy sangu nes tuut ab xale jaar fi wisin mbubb bi gis ci ab xaalis ab téeméer wala junni daal daw ak xaalis ba nes tuut am gumba goo xam day paramtu ba agsi fi nee na waa ji tasanteeg waa ji génne ci ndox mi jëlaat mbubbam sol ko daal di làmb gis ne lim ci defoon xaalis bi nekku ci mu dab gumba gi ne ko yaa ko jël gumba gi ne ko man samay bët neexut mu ne ko nag say bët neex na da ngay wax rek tàmmal di ko xoj ba gumba gi sedd guy faatu Seydina Muusa amul jàmm suñ borom ne ko teyal rek ne ko nag di ko leeral nag ne ko xale boobu nga gis mu jël xaalisu waa ji daal liggéey loo woon baayam waroon ko caa fay ab junni wala ab téeméer léegi baayum xale bi faatu na te xale bi ko war a doon xale bi daal téyul rek waaye bu teyoon dana jot xàqam te du ko jaaree ci anam gu yàlla gu dëggalut ne ko gumba gi nga gis bi mu daata gumba moo rayoon bàyyi bu waaj yi nii mu taxit waa ji faat nga xam ne adduna lépp noonu la ko yàlla liggéey lépp lu way rend rek ni ko war a fi waxee wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi bu ko dee kon loolu dañ koy jeexale ay dénkaan yoo xam ne sëñ Bay Jaxate mu baax mi xam nga doon dana am ay cislaay yoo xam ne dana doy sëkk sëñ Bay Jaxate waxoon na mboolem lii société bi dund yi nga ne crise yi nii ak la koy saafara am na xasida goo xam dafa ko tàmbalee ci wax ne xastee fi xew ak i fen kuy mer di wax sa ayib kuy bég di wax lu la saf loo xam ne nii gëmu ko xam sëñ moo loolu mooy gàttalu société bi xastee fi xew ak i fen kuy mer di wax sa ayib buy bég di wax lu la saf loo xam ne nii gëmu ko kuy bég ci yow ne la yaa gën ñëpp saa yu meree ci yow ne ñëpp la gën wax say ayib wane ko doo daw baraw ci merum nit mbaa nga jot ngërëmam moo tax defal li nga man yow loo mënul bàyyi ko li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëf ak yenant yàlla na nu mooy diglul ma nettali ko rëy ak kañaan ak dogug mbokk ak di xas ku la gën fopp ak di yeb ku la man ak jëw nit ak beru ko ak lépp te doo xam a fay ak fecci wëllëre ak wayaani seex ak ku am as lëf nga dem gane ko ak bëgg àdduna ak sàggan ci laaxira nag ak fàtte yàlla mu réy mii mat di fàttaliku li tax ña baaxoon a baaxit mat na fukki yëf ak juróom ak su lëf xarit ndax yàlla séddenu ko muñ ak ngor ak diine ak fay bor balaa fay a jot ak sàmm wëllëre ak nax nit ba xettali ko ak suufe ak wax ca suuf ak doylu ak bañ a xir ak toppatoo ndigal ak farloo ka feddliku ak wàcc lépp lu bon ak sax ci lépp lu jub dalal di def mbaa nga fab say mbir te jébbale ko dégg nga ku mën te def am njariñ koo xam ne lott na it te fab mbiram joxe gàccaam rot ñu dimbali ko mi nga kon loolu mooy gàttalu maanaam lii saafara lépp man loolu mooy yoon wi mooy taxawaayu ndaw ci yi sëñ Bay Jaxate wax rek ci la war a sëñ Bay Jaxate moom lépp jàngal na ko moom xikmaam yi wax mi dafa bari xikma dañ ko waroon di jàngale ci suñu école bii nii am na feneen fu wax ne bul jay sa bopp bu ko nax xamal ne kat deefu la jox lu dul li ngay jëf ko wax ak dëgg rekk am xorom bul bëgg a saxle loo jiwul ngir bëgg a saxle loo jiwul am xel mu gàtt la wutal ak njëg te jëndi ay ngërëm kuy mooy te bëgg aljana loolee mu bëgg jomb na loo xam ne nii nag jomb na ab dofa koy bëgg ndaxam doxoo te bëgg a raw ku ne jëfoo te bëgg a am lu ne sonnoo te bëgg a gën ku ne du mën a am na nga ko xam
te yàlla kat xam nga am na ñoo xam ne yàlla moom mën na lépp fi ne moom noo ci son waaye yàlla ginnaaw mën na lépp sëñ bay daane te yàlla kat mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko nag ngir mu ca jëm aljana ak topp ca jëm sawara ak moye ci jëm yoon woo ci sóobu am ngiram te taxawoo da nga ca dem kon loola ma dama ko jeexale woon sax ay dénkaane sëñ Tuubaa waaye dénkaane sëñ Mbay Jaxate yi moom mooy dénkaane sëñ Tuubaa yi rek yoo am góor gu moo xam ne masa net li yoo xam ne xëy na loolu lay foofu lay daanele ay wax yu am solo ay xekkam yoo xam ne dafa wax ne Sëñ Abdu Laat ca la ko jëlee nga xam ne nee na ay mbir yu bari la dafa wax ne Sëñ Abdu Laat dafa wax ne barke boo ko rañaanee mu jatt la ne daraja boo ko jëndee mu xàcc ab juddu boo ko yokkee aw làmmiñ mu des nguur boo ko falee sa bopp mu folliku ak mbaadoo la boo ko sooxee mu gaañ la maa xoola mooy ak ñàkk loolu la ko ma ngi dafa am meneen maxanaa nag fi ne baat bi mu teg ci ne jàngoro boo ko nëbbee mu réer mu réer la waaw mu weer la jàngoro boo ko nëbbee mu weer la nee na boo toogee te sa toog jotul da nga jugaat waar boo bëggee mu àggit bu mu yaatu dégg nga am boo ko foyee mu yàqu ne seen dëkkandoo buñ xam seenu nay seeni soxna buñ xam seen kiñaan seenu kiñaan seeni tool buñ xam seeni yitte seen wala seenu tayal seeni kilifa buñ xam seenu buñ xam mukk seenu fit ne ndigal bu mu xam seen yitte ndigal bu mu xam seen yitte nee na yooyu dina ma séeb daat la ko jëlee kon loolu mooy gàttalu waxtaan wi maanaam ndawul murit daal moom ñëpp war a jaaxle ba mu des moom ndax nun Sëñ Tuubaa danoo yittewoo benn bañ nu sax ba tuddee nu ay doomi xolam wax ne waladul qalbi ak waladu sulbi doomi xol jooju itam mu misaal ko ci misaalu murit boobu muy wax nga xam ne wax ne man ab liir buy doog a judd wax ne li muy nàmpe ci wenn ndeyam képp la mën a jëfandikoo leneen lu mu ca boole du sotti ne nag yéen maay seen ndey te man am na am soow te ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am kattan te di nga am doole waaye nag doo xam ne ab liir day yem ci ndeyam ba mu feral ko bu ko feralee na moytoo mëq suuf ne mëq suuf bu koy def day feebar te bu feebaree mën naa faat ne suuf si nag mooy adduna ak waa adduna waaye dajaa teg ne ab liir bu gisee ndeyam du am soxla ci keneen xam nga adduna sëpp kilifa yi gën a mag ci kaw bu ñu nekkee fii xale bi moom ndeyam képp la xam mooy li Cheikh Mouhamadou Mountakha mu baax moom di wax ne moom buñ demee yomal xëyam bu gisee suñu borom it gis gi ci ba sëñ ba lay jawale waaye sëriñ bi noonu la ñu jàppe moo tax murid yi ñoom it wur ñoo jaaxle dara mënta ñëw ba jaaxal leen itam waaye loolu nag day fekk nga doon murid bañ ko doonantu di dund ak murid loolu nag la ci gën a dimbale mooy daayira yi moom sëñ bi ku ci bokk dégg nga mën ngaa bañ a jaaxle moo tax daayira yi lu mat a fonk la te dafa am ñaari xeeti daayira nag yu am suñu waa dëkk bee léeg-léeg am gone yoo xam dama leen ci tooñ ne leen maanaam dëkk bi dafa dasee am ay daayira dëgg-dëgg ca Tuubaa ak kii loolu laa leen xaw a tooñ am nay daayira waaye daayira yoo xam ne dañuy waajal ay bis nga xam ne buñ dajee waxtaan wépp mooy cotisation yi ku teg ak ku tegut ku matal ak ku matul waaye daayira yii nga xam ne moo tàmbalee xaw nga xam ne buñ dajee dañ jàng alquran jàng xasiida di soññee ay soññee loolu moo mën a tërbiye am murid loolu moom moo mat a bokk ku ci bokk nag da ngay bokk ci ndaw yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne Sëñ Tuubaa ku am full la ci kogam am na kenn ci ku mas a wax ci mag ñi wax ne maanaam Sëñ Tuubaa ku mat a moytu la ci ñoñam ndax dafa maanaam dafa wax ne soo umpulee ba jëm ci ak njabootam day mel ne gaynde gu ñu fàdd dégg nga gu ñu laal ay doomam day mel ne gaynde gu ñu laal ay doomam maanaam dafa moo tax loolu nag dañuy fex ba bokk ci sëriñ bi bañ cee bokkantu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala maa ngi gudd wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu